da nga bëgg feccat ah champion ñu ngi lay bëgg bu baax a baax Pape Thiam. auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bañ sante yàlla julli si yonante bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax ñu ngi nuyu assistant bi suñuy teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen ziar di nuyu promoteur bi di nuyu suñu grand yi fi toog yëpp di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Guédiawaye fi mu jóge di nuyu waa Kër Massar M3 unité 15 di nuyu képp kuy bëggee Pape Thiam fu mu mën a nekk rek maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. aca Soundiata borom Mali Soundiata Mali la Lamine waaw Sénégal laa dëkk. non sa turandoo dëkkul Mali. sama turandoo wala nga sant bambara la mais man Cheikh Ahmad Tidiane lañ ma tuddee sama papa dëkk fii nekk sénégalais pire nekk xaalpulaar pire sama yaay yaroo jeg saa waalo sama maam dëkk Lamsaar damaa dégg mu wax benn wax ne man jaamu gën dama faa wéet bul dugg ci erreur yooyu. waaw da nga faa wéet kenn topp la maa ko wax te dama koy waxaat. ma lay dégg waaw. non dëgg la yow supporter yi ngay wax wala lan. supporter yi laay wax kay fan la ko bëgg. léegi loolu laa dama koy rectifier rek man jaamu gën fa laa bokk fa laa juddoo fa laa yaroo. di ñuy ñi ma àndal ñëw. jàkkaarloo ak caméraman. du ñuy ñi ma àndal ñëw ku si mel ni jam soo. da koo jàmm gën dama ne la. waa jàmm gën topp ñu la man maa wax loolu te dama koy waxaat te bu jour ba di nga xam ne topp ñu la. waaw maa ngi nuyu ñi ma àndal ku si mel ni Take ak Balla Gaye Junior Take ak jam soo ak ñoom Njool ñoom Mbaye Gueye Faye ak gaa yi ma àndal yëpp ñi ma àndal ñoom Mor ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu monsieur le maire Cheikh Aline Badara Bey le maire de Diamaguène Sicap Mbao sama mag sama xarit di nuyu leen monsieur le maire Ndar di woo waa Ndar yëpp di leen wax nañ ñëw ci làmb ji di woo Ablaye Ba président ay seen ndam maa ngi koy woo di woo waa Diamaguène ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb bi la gis naa booy ni ñuy defee wàccaay booy yaa ngi ci wàccaay ñu ngi ci lépp di nuyu sama grand frère yi ñoom As ñoom Ibou waaw ñoom Mbaye Gueye Faye ñoom maa ngi woo ñoom ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb la di woo ñoom Pape ku si mel ni Pape Diagne Ndiir maa ngi koy woo maa ngi woo Pape Diagne maa ngi woo Ndiir waaw di woo Pape Diagne di woo Ndiir di woo DG jàppale ma rek dinañ ci ñëw léegi incha allah xalaatal ñi nga war a sant ñëpp da nga leen waaw di woo Bikiri maa ngi woo ñëpp di leen wax làmb ji seen làmb la wuyul Pape Thiam loo ko wax nga ne ko mu dégg ko waxu ko saaga yàkkamtee xeex la lu ñu war a wax yëpp wax nañ ko jëf moo si des Pape Thiam ma seetaan la démb nga ne kii yaa ko mën yaa ko doole Pape Thiam waxoon démb ak bërki démb du ma si mos a jóg Soundiata maa ko mën maa ko ëpp doole te incha allahu rabbi bu neexee yàlla bu la diisee li mu yaakaar ak lu mu foog amul Lamine Pape Thiam bu ñu bëree 5 rounds nañ dëglante rek mu neex nga ne Pape Thiam bu ñu bëree 5 rounds ma daan ko lépp du ma sa morom fii du ma sa morom fële sama waxu démb mooy sama waxu tey li nga wax si micro yi yëpp dëkk bi yëpp dégg nañ ko boo ñëwee ñëwal taxaw damay wax te damay jëf incha allahu rabbi waaw li ma lay ñaan nga taxaw dëggal sa bopp ma dëggal sama bopp waaw bu jour ba ma duma la daal tontu bi ngay bañ force dama la koy def man du ma yow da ngaa neex rek du ma ak yow man ak yow la te baat ak tontu bi ngay bañ dama la koy def nga force lu muy bañ duma ko daan ko na taxaw dëggal boppam ñu bañ a naxante ñu teel a yeewu supporter ak amateurs yi làmb ji nekkul làmb bu ñuy naxante nañ taxaw samp jaaga dëggal suñu bopp loolu nga xool loolu da nga koy wax ku musa dem Ardo baax na loolu da nga koy wax xaritu Ardo yi waaw taxawal man musuma dem Ardo waaw taxawal dëggal sa bopp ci yow ëppoo ma doole dàqoo ma bëre ma lay may dan lay daw ci yow ëppoo ma doole dàqoo ma bëre may dan ma lay dawal ma la doole waaw dafa may jàmm bëre dëggal sa bopp Pape Thiam may ma jàmm mooy ma la jàmm terewoo taxaw ma terewoo ma nelaw man li ma wax dama koy jëf force ma ne la terewoo ma nelaw laa la wax sëñ bi dama bëgg nga réglé di nga xam sa yooyu ngay def nga xam ñoo koy def ma la nelaw suñu da ngay bëral li ma doon def lu ko réew laa lay def incha allah waaw loolu laa lay wax retour gagnant force di woo waa Diamaguène ñëpp dina dis gann si yow bu soobee yàlla ñun Diamaguène benn seytaane xajul suñu diggante ñun ñëpp benn lañ sëñ bi benn seytaane amul da nga wéet suñu dëkk laa la wax seytaane yu nekk sa ginnaaw di la ko wax la yow yaay seytaane boo demee yow Soundiata nee na ay seytaane ngeen seytaane bu mag wax la la Soundiata moo ko wax dama la ko def man taalibe sëñ Babacar Si la yow seytaane yooyu nekk sa ginnaaw da nga ay seytaane la ñun Diamaguène lañ bëgg fa lañ jógee benn seytaane xajul suñu diggante Diamaguène voilà ñun mbëri Diamaguène yëpp benn lañ zone bleue bi rek la ñuy topp waaw lañ dëkk waaw ragaluñu fu ñu jëm man di ko la wax ay Diamaguène ak Guédiawaye man ak yow la li ma lay wax mu neex la mu naqari la bu arbitre génnee suñu diggante dama lay attaqué duma la daan la force waaw kay yow mën na de Lamine du ma wax lu ma gëmul lépp lu may génne nii dama koy gëm
te kii na taxaw dëggal boppam rek. Pape Thiam dama lay duma daan la. maa la mën fuuf bañ a àgg si. dama sa borom di nga xam ni ñu nga doon bëre ak bii ça fait deux. booy yi dëkk jàmm dëgër boobu de. booy yi dëkk jàmm gën di bëre si combat yi maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam. booy ma fi ñaanal ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit suñu borom dafa leen ndam. waaw booy yëmbal nag bu fekkee daa am wax ju ma wax mu xaw koo déranger dem na maa ngi jégalu quoi man diggante yëmbal ak géejawaay laa dëkk tëli moo dox suñu diggante. waaw Modou Anta turandoo moo ñëw seesi ma am lu mu wax ma ñaan xam nga mu gis si boppam maa ngi siy jégalu di ko wax ni moo Modou Anta ma ñaan ak ma ñàkk ñaan ku war a daan yàlla xam na ko quoi. maa ngi ko siy jégalu bu fekkee da see gis boppam Lamine. Lamine maa ngi woo samay supporter moom di leen wax. moom dëgg la dañuy neexal dañuy lépp mais champion la. waaw te fu ñu ma dëkkee micro dama ko koy nangul. parce que Pape Thiam dafa def ay preuve am ci làmb. ba pare dafa nekk nit ku yaru. ma dégg waa géej waa yëpp di ko seedeel. moo tax sànq ma wax ko ma ne ko bul dugg ci yenn erreur yi man ni nga ma gisee nii man dama respecté nit. moo Diouf keroog woo naa la. journaliste dafa am journaliste bu ko wax benn wax boo xamante ne suñu ñetta moo ko wax te waxuma ko. journaliste bi dama kaa woo. ma ne ko damaa woo journaliste bi. ma ne ko li nga wax Pape Thiam ne man maa ko wax. waxuma ko bu ma waxal lu ma waxul. man Pape Thiam champion la. nekk mbër mu nekk boy bu ma estimé def ba ñuy bëre deuxième combat ba tey. yàlla dogal ñu war a bëre. kon fii la ko yàlla dogalee. kon buñ jaayee combat bi ba combat bi neex. du tey tamit ma nangul ko champion. waaw maam naar Lamine. yaa ko wax Lamine dama bëgg a leeral suñu wax dëgg rek. waaw wax bal la bu génnee rek génn na wax ji ma ko wax. da koo déranger da koo laal. maa ngi jégalu bu baax a baax. di jégalu secteur bi mu dëkk waa jàmm gën. di leen wax su deta mbër la. champion la kon waa jàmm gën ñu ko nekkee. boo déggee ma wax loolu damaa bëgg waa jàmm gën fipp ñëw génn. gunge ko. waa géej waay fipp génn gunge ma. ñu taaral bis bi maa ngi moom ci biir géew bi. ñu joxante ba mat sëkk. loolu moo tax ma wax ko mais waxuma ko pour jaxase ko ay mbokkam ak dara maa ngi siy jégalu bu baax a baax. amul solo ñu ñoo far nag. champion la man xam naa ne lamb ji. sponsor bi maa ngi leen koy sant bu baax King Boisson. pour mu ñëw jàppale Mor bu baax a baax ndax Mor mooy loolu. Mor kii Lamine. lamb ji dafa métti. waaw di nga woote waaw kay lamb ji dafa métti. waaw maa ngi sant sama grand Mbaye Lo. ak amateur yi lan nga leen di waxaat. ginnaaw bi ñu sante yàlla julliwaat si yonent bi